baax dafa war a waay ci lu am solo ah hay la loolu conférence baa ngi nii salaamaaleykum mbooloo yi. dëgg leen ko baax maa leen di nuyu seen tur ak seen sant. nee na ñu ngi nuyu seen tur ak seen sant di leen wax seen toogaay bi nii dafa rafet. waaw te nit moom amul lu dul ndigal. te jàpp naa nit xam nga kenn du ko xeebal daraam te lii rek mën naa ne lii nii du lu ndaw. waaw du lu ndaw parce que nit bàyyi itam ñëpp pour ñëw di leen defal li nga xamante ne xam nga am na ñoo xam ne du dinañ ko mais aussi bu ñu am ko moo doon seen problème. waaw kon ngeen kon leen tey la ilaha illallah waaw kon leen tey bu ngeen ko amee xam nga waroo leen def leen lu dul kontaan parce que dama bëgg a génne benn thème bu am solo. tamit nag mën naa ci jigéen ñi laay déggee ñun jigéen ñi yéen laay déggee. dëgg la parce que jigéen ñi xam nga jigéen amul leen lu dul boppam. dëgg la te jigéen. aywa ki ca kuti. te jigéen mooy saam boppam. waaw lan la ñu wax ci weeru koor ak jigéen toog sol tubay désiré di pou crop top yooyu yëpp ak war na see wax ndax yow yàq dafa aram loolu aram na. ah loolu moom mun naa ne aram na parce que weeru koor lu toll ni weeru koor nga ci sol ay désiré ay ajoor yoo xam ne nii yow bul xalaat sa bopp dañuy xalaat ni ñu ngi rom ci benn bi. parce que ñooñu tey. waaw indi aaya bi weeru koor bi moom mun naa ne. indi aaya bi. leen kese moo si baax mooy lan nga sangu ba set. waaw sol lu sell toog sa biir kër yi jaamu suñu borom. jàngal nga ma ko nee nga wa saaxa ma saaxa sixi saxa yàlla wax waaw kay la ilaha illallah jàng naa ko jàngal nee na weeru koor barkeel nga waaw kay waaw comme ni ma waxee woon sànq mun naa comme noonu laay commencé. lu toll nii weeru koor amoon leen lu dul ndax na ngay sol loo xamante ne yaa ngi rom si nit ñi yaa ngi lor ay doomu aadama yoo xamante ne tey loolu mun naa yàq seen koor. te yéen mënoo leen xam. li nga wax ma ko weddi li ma wax lépp a am nag di ngeen ko jëfee waaw. laa ilaaha illallah. kër bàyyi Habib dafa am ma fàtte téere bi fàtte naa ko maa ngi koy indi. waaw téere bi boo jëm. téere bi mënoo dem mënoo koo dem. téere bi. mënoo koo dem ban téere mënoo koo dem toogal. maa ngi sos suñu sëriñ bi la. léegi nag toogal. nga dem maa ngi nii. mais waxuma loolu sax. Ousmane Bara. mais yaa toog fii. waaw. conférence bu ñàkk fayda bi. waa lii dëgg la. waaw. waaw. xool leen seen sëriñ bi. xool sa waay. lay la. maa xam seen bi ñàkk jox la yow. waaw day mel ni may bañ a tudd nii. mais waxuma loolu sax. Adja naa ñëw waxuma loolu sax. xoolal fii. waa kii dañu naa moom muy daw yu métti yéen. kala Habib. jugal jugal. Ous mu nga wax toog. waaye li kam moo ko woote li kam moo ko utilisé ak kam moo ko woote nga laa bëgg a xam. toogal. da ngay toog toogal. lu xew. yow yéen ñii da ngeen a xam. ñu ngi leen booy takkati xel yu mel ni. yéen daal kon ni ngeen nekkee ci dëgg. ñoom yéen daal ni ngeen nekkee ci dëgg. ñoom lan man la def benn conférence bu ndaw laa bëggoon def. conférence laa bëggoon def. ma ñëw ñu ne ma am na benn paa bi def conférence. ma dugg si biir kër gi am benn xale bu góor laa fekk ma dugg si biir kër gi. waaye fekk benn xale bu góor biir. xëy na moom muy daw de sa waa ji la Habib la. nekk de yéen. moom la ngeen. yéen li ngeen fi nekkee lii. li ngeen fi nekkee. Ous bett nga ma de. waaye yow nag yow lañu war a waxal. yow conférence bul toog nii waa Sénégal yëpp xam ko nga bul kaa dosi terrain ay ñeem yi dem di ko dox xale yi ne doxal bul jëm pare ko ma si yow. loo leen jox sax loo leen jox leneen dem si kër sëriñ yi
kër oustaz yi nga ne laaj moo gën ko leen gis àll bi di ko laaj pour ka jox seen xaalis yaa ne kay dañu naan ana avance bi ana xaalis bi jox naa leen avance bi kay. 100 000 la 200 000 laa la war a jox 100 000 laa leen jox mu des ma dese 100 000. waaw. mais yéen. mais waxuma loolu waaye ma gaaw. moom booy ñoom fu nekk la ñuy fëlee booy yi fu nekk la ñuy fëlee. yow mënu ko def. mooy wax doo wax noppi. yow yaa gën a ñàkk fayda koy ñàkk fayda. yow magum jëmm war a dem ko ci liggéey. ah yéen daal li mooy seen liggéey quoi. noppi laa noppi laa. dem naa sama yoon. ah yéen daal yéen a ñàkk jóg. yéen a xaalis bi. Habib mooy xaalis bi. ana xaalis bi yow. man maa ngi ne